ça pour ça faire une. Merci. Mon nag mon bric là utilisé nag. Nga bal mama la te ben affaire bu touti. Ci kuro Adja mu ngi ci kër gi. Wa monsieur Sen mi ngi fi kay. Xamna lima fi ñew yeb man ak mom dajé guñu. Wa mom nak duy faral di genn neegam day teju rek xamna lolo tax. Digna nak nit ku bax la. Wa ku bax ku oyof ma sha Allah. Xamba dinañ ñu ñonti insha Allah man ak mom. Ngor. Ngor fa la commenter ci. Luñ waxati. Sati kadi, sama so waxna deug so bi man mako bind ou c'est senegal aduna gep xam ko ana bani badio ay xala yu ndaw diko way lol pour la napper yow senara yow senara de la tej bu yag xara sama manager monsieur job lay wo ngane xam wo ko allo wa monsieur job dañu am ben problème keur ke bu dé sori wo nga ñow fi dafa am ñu fi ñew nan dañu sacc sen son duru arrêté li lo ci woté ñom nañ lañ Manam khana manen bat khana manen bat bebe tele damay wax yow na fi wacc tele man tege tege no lo xol tay ne ci sirba taw ko beul ta kenn ko di wacc pepe kale bu nga wax duma ci waxat dara yow boy dama la tege ne la yow mom dama lay conseil rek xefet ba forable fajar man nañ la jaay defena aw beuy nga ñaar yow mom mëna wax sa sédé da xosu sénéral té ñëla bu yagg ndax alali jambur nga laal ñi gëw boole wu leen ak tegg gëw boole wu leen ak fecc di rat la ci ñoom sédé bu wey ngor na bagage do na bagage jox duru jappa fofu Entrez. Bonjour, Denis. Bonjour, madame Sien, prenez place. Donc, je vous ai convoqué, c'est par rapport à l'évaluation. D'accord. Après les procédures d'évaluation et tout ce qui s'ensuit, comme vous connaissez, j'ai pris la ferme décision de vous confier le département marketing PATISEN. Ah bon, dans le fond, on est mérité au poste, oui ou quoi? En fait, de l'olo, je m'y attendais pas. Mon simple consommatrice là, bon. Mon délégué fille, bon, je ma direction marketing communication. Vraiment, de l'or, je m'en tenais. Bon, de toutes les façons, vous le méritez amplement, donc pas besoin de beaucoup de discours. Par contre, c'est maintenant que le travail commence. D'accord. Merci, vous pouvez disposer, madame Sen. De rien. Je suis en train de faire des choses.
Il s'est protégé. Man, est-ce que l'heure là baxam pour protéger wala de dire n'importe quoi ou wala la jeune suñu ndigay def ligay bu rafet yeng ngeen bëgg ko akimo te woyo len wayano le mais c'est quoi le problème protéger na bu yag señ bi à chaque fois ngeen gis ay jeune yo xamanteni ñi ngi deglu di tay di beus ngeen di bañe gis sa su rek son bi man mako woy mako kéré mako mo beus ngeen di bañe gis beus beus bi mako mo succès mako mo dama teudi may xalé beus may xalé succès xalé beureu bu xalé pañe job yaangi sama kaw job yaama job Bon, d'abord dem. Monsieur Diop. Doto nga régler problème. Non, après na wax régler. Monsieur Diop kay wax ñi yawit. Non, dañ koy régler. Fokk ma dem. Ba qu'est-ce qu'il y a lu xam? Fi mom bo fi togo tay ba heureu lek jot da ngay ki rek ah bu ko ko ñew xam nga mom duma meuna yagg fenn bébé bi ma yor dafa toy lire la te sumay xey di liggey dama kay baye ak sama yaay motax damay bëgg suma télé dem liggey rek comme ça ma téla wacc mom meuna daw ci yoon bi rek pour défaral sama yaay ndogu nga koy nampal mom du meuna guddé ala lay soxna si sank daam luma setlu fi bi ma su job ñewé ci kër gi fi bi mu la gissé da ma ko giss gaynde da na pecca ndaw han wallahi monsieur job men job menacer xana da ngay ne dekk am na ko xam tonto ko sama jëkër la woon sa jëkër la woon le iwa adina mo ndaw ndaysan mais xam nga rek yalla mo moy boor ñaari doomu adama lay te yalla mo def li geunte ak sama digeunte ak mom nifsan wax deug neex yalla bëgguna tok ci sey bi lool mais dafa nekkon koor ku doy war lay taaja dafa ma daan dur suba ngon ku deg beccëk han pour luma doon lek sax problème la woon yow ndaysan yow ni metti na di lay yow comment on va faire rek xalé yi non gaaw lool mom lay ko xol après sama wax jangini sama wax je jaluk mous la loxo du ko sulli mousa job dama nako jak xamne ki ku beug jigen la ay jogay papa ah kay def len attention monsieur job ko sérieux la té franchement wonañu lolu eh mami mom bi mousa job ñëw bi dama ka da jap ciopati bi mo lu war mo défendre ko mami fa nek mo to dama ci ñaan yalla may ma borom kër bu baax bu mëna ouf ñëpp ding ko am de ding am jëk ju am responsabilité inshallah Eh, boudé jëkkeur ngay ut du fi nga koy amé. Yaangi dégg, dama bëgg nga jël sa ñetti sër yi nga am nga génn ci biti légui. Eh! Mami! Ay la xalé bu mu wax. Mami, yow li nu mu do? Non, mayma, li ni mënuma la ko wax. Moy tam bay jogu. Mami, tata s'il te plaît, jël la say bagage nga jog wala ma nok la génné la ci biti. Yow mami yaréwuma la ni. Mama, li mu du yow ya koy lidjenti, jigéen ak jigéen ñokoy lidjenti. Bay la ko mu wax, moy taw, warna wax. Biti, gawal nga romb fi way yow. Ah. Ko xala ma jox la pass maman do baye ki mu dem ko yimi dem nak beti yow mami yow ni nokuma de daw def ay mami
Calmez-vous. Adja. Ki li tax mo dem xamna ko. Mami limay wax xamna xamna bu baax limay wax. Xale bi jigen bi togon fi doron woko PATISEN. Ay. Woko. Woko. Ba nit da ngay maîtriser way part yow itam. Retirer na sama tante li. Bon, de toutes les façons. Téla fi mujjé deug tankam. Rer len, na ngay sa jam. Adja remercie Aya Couture, Nene Yaya, 6.9, Manla Coiffure, Kokondaw, Beauty Studio, Maggie Chanel, Negos d'Or, Marche HLM5, Oyofal, Baye Ndeya.